assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk julit yi mbokk sénégalais yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siaré tay nak ñu fasiyéné yékkati suñu kaddu ci ay wax yo xamné da fay jip ci benn télévision bo xamné mom lañuy wax Fitir Media am ay mbokk yu fa nekk yo xamné ku ñuy wax Alhaji Assane Gueye mo dirisé won loolu di émission ba andon ci ak Oustaz Pape Anne mo andon ci itam ak docteur Massamba Gueye ak oustaz Assène Seck muy ay kaddu yo xamne kaddu yu ñak xam la kaddu yo xamne kaddu yu ñaaw la kaddu yo xamne kaddu yaq der la kaddu yo xamne mbollem ko xamne yaangi ci biti ñi dila woyé liñ wax modu modu boko déggé sa xol dana jeex di nga am naqar mbollem ko xamne itam am nga mbokk wala wayjur wala dom wala jarbat wala seut wala nijaay jo xamne ma ngi doon ku ñuy woyé modu modu boko dégglo itam di nga am loola naqari muy kaddu yo xamne kaddu yu ñak xam la ndax mom mi wax muy oustaz Assène Seck limu wax ci biir kaddu yépp mooy dégg naa dañuy sang ay xaj dégg naa dañuy raag ay tubaab dégg naa dañuy doxantoo xaji tubaab bi dégg naa yépp doon yu ñaaw te moom mooy ab oustaz boo xam ne xam na li ko alquran wax ci boo déggee dara la nga ci war a def ci gëstu ba nga war a def waaye moom nag loolu du ñu jaaxal ci moom ndax li tax du ñu jaaxal ci moom xam nañu bu baax ne moom ñàkk na fulla ak fayda ju toll ne Youssou Ndour moomu mu nekkal bu amoon xaj bu muy sangulu moom bu ko ko joxee mu sangu ko loolu moom xam nañ ko ci moom bu baax a baax a baax ci ñàkk fullaam ak faydaam dégg naa ñoom réew ma dara nekkutu fa dañoo war a ñëw nangam ak nangam loolu lay wax pourtant moom moomu nga xam ne moom oustaz Assène Seck di wax ne réew ma dara nekkutu fa dañoo war a ñibbi si nangam ak nangam moom fii la toog barki démb di demande di ñaan ab tablette di ko ñaan koo xam ne ma ngi nekk Italie comme moom xamoon ne réew ma dara nekku fa ñàkk joomam ak ñàkk fullaam ak faydaam moo tax mu attana tàllal loxoom di ñaan lii nga xam ne mooy ab tablette moom nag xam nañu ci moom bu baax ak ñàkk fulla ak fayda goo xam ne ñëpp kenn wégatu ko kenn joxatu ko cër diine ji nga xam ne moom lay mbubboo ñëpp weddi nañ ko ci ndax xam nañ ne moom ku ñàkk fulla la ku ñàkk fayda la ndax barki démb yàggut ñu laaj ko laaj boo xam ne ma ngi jëm ci wàllu musique ak li nga xam ne mooy xaalis bi bàyyikoo ci musique ragal gu mu ragal Youssou Ndour yaakaar ne bu ko tontoo tontu la ko ca diine sant bu ko defee dinañ ko jëli foofee mu nekk tax na nanguwut a tontu question boobu nga xam ne moom lañ ko laajoon ku mel noonu nag yaakaar naa ne ay waxam jërul duma sa doom waxi ñàkk fulla la ak fayda ak ñàkk personnalité waaye ku toll ne ab oustaz ñu di la ko wooye war ngaa am fulla war a am fayda war a am ngor gu toll ne lépp looy wax nga di ci seet yàlla sa borom bi nga xam ne moo la bind waaye moom comme réew ma dara nekku fa pourtant demande na ñaari yoon 800 francs ñu récité ko ñaari yoon demande na ko 800 francs ñu récité ko mu demande benn yoon Amérique ñu récité ko lan moo tax mu bëgg a dem ci réew moomu nga xam ne nee na dara nekku fa moom demu fa ngir tubaab yee de dafaa dem ngir ña nga xam ne ñoo fa nekk di ay muudu muudu bu demee pour ñoom ñu mën koo teral loolu moo ko fa bëgg a yóbbu waaye waroon naa xam ne wax ji bu ko waxee bu ko nit yi déggee dinañ ko weddi ci sensé oustaz Pape Anne moomu mu toogal mënoon na koo weddi ndax moom ñëw na fii Italie ay yoon kon moom mënoon naa weddi wax jooju nga xam ne oustaz Assène Seck ma ngi koy wax oustaz Assène Gueye nag moom am nañu mbettaange ci moom parce que nit yi am na fu ñu ko tegoon am na cër buñ ko joxoon yaakaaroon nañ ne wax yu mel noonu moom bu ko déggee ci sensé dina ko weddi waaye moom mu mel ni ku koy dëgëral ak di ko dëgëral docteur Massamba Mbaye du ma dugg si ay waxam moom xam nañu bu baax ba am na ci loo xam ne jarul wax moom xam nañ li tax muy wax wax yii muy wax yépp xam nañ ko yooyu moom moom xam na bu baax a baax yi tax muy wax waaye yooyu duñ ci dugg si ay détails waaye nañu xam ne daal ñee fa nekk liggéey moo leen fa bàyyi ak jaamu yàlla ña fa nekk ñëpp liggéey leen fa bàyyi ak jaamu yàlla talaluñu loxo kenn seen ñaq la ñuy dunde ak seen ngor ñoom ña fa nekk ñi di leen woy ay muudu muudu yaakaar naa ne bu ñëpp meloon ne moom Sénégal weesu na fii kon nañu bàyyi wax yu ñaaw yi nga xam ne dañ koy yëkkati di ko teg ci seen der di yàq seen der ak yu mel noonu parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañ kon nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax gën a joxantewaat ay cër mais toog si ab télé wala rajo lu la neex nga wax ko lu la neex nga yekk ko ñàkk jom goo xam yaakaar nga ne yow lépp loo def rek sa kilifa yooyu di la dégg di dina leen neex xam nga ne lii neexul Youssou Ndour bu ko déggee dina ko naqari neexul Bouba Ndour parce que Bouba Ndour dem na def immigration bii ngay wax kon lii bu ko déggee moom dana ko naqari parce que da nga xam ne kon xasoo ñun sénégalais yi mais Bouba nga tàmbalee xas si moom
jili ñang momu nek ci yendi liggey immigré na kon bo waxé lolu ci jili nga tambalé wax ji arrête oustaz assane sek arrête xamnañu ci yow yenen yo xamné nak bo téggiwut sa tank dinañ ko jallalé ci média bi.